bismillah asalaamaaleykum ñaanal nañ leen jàmm yéen mbokk yi ni topp suñu càllale gii di Xalam TV. sa suñu xoolee ci asamaan dañuy gis mu yore wirgo wu bleu maanaam melo wu bleu wala weex, wala ñu gis ko moom asamaan mu yore wirgo wu xonq. loolu yi nag li ñu leen bëgg a leeral lan moo ko waral. niki noonu itam lañuy gis jant bi yenn saa mu mel ni lu weex, waaye itam yenn saa mu mel ni lu jaune muy mboq. ana yan sabab moo fi jaar ba tax mbir yi di mel noonu? ndax asamaan mooy li ñuy séen am dañu koy tudde rekk asamaan? firi fàcce yi ci la lépp di leere boo nu teppee ci sunu càllale gii di Xalam TV. jamono ju nammee doole nag sunu càllale gi yow mi ni topp muy sunu chaîne YouTube bi dalal di abonné bu fekkente ni abonné goo woon, muy subscribe. naka noonu itam ginnaaw bi nga tijjee vidéo bi balaa ngaa def dara dalal di like te mooy nga bëgg. bu loolu weesoo nag la ca des mooy partager ko ci lu mel ni Facebook, WhatsApp, Instagram ak yu ni mel, waaye itam nga commentaire, loolu moo ñu yokk doole. lan moo tax asamaan si di bleu? bala ñoo tontu sa laaj bi nag dañu lay xamal lan mooy atmosphère, muy jaww. jëmmi suuf si daa am benn wurngalu ngel muy air boo xam ni moo ko wër, ñu di ko tuddee atmosphère, muy jaww. mu boole nekk gaz d'azote ak li ñuy tuddee oxygène ak argon ak dioxyde de carbone. yooyu gaz muy gil yooyu ñooy gil yi nga xam ne ñoo ci gën a noot. ñoom ñooñu nag dañoo am benn dëgëraay muy benn épaisseur daal di wër suuf si, ànd ak suuf si nag di béramu ci biir ngel mi. bu loolu de am nag jant bi dana yàbbi ceeñeer, maanaam dana sànni ceeñeeram. moom jant bi nag ceeñeer gi muy sànni day feeñ di joxe wirgo wu weex, waaye nag ci dëgg-dëgg li waral weex googu moo di ne daa boole ay couleur yi boo leen boolee ñoo lay jox wirgo wu weex, te mooy couleur yi ni tuddee couleur yu giseef yi, muy wirgo yu giseef yi ñu di ko tuddee les rayons visibles. rayons visibles yooyu bu ñu ko seggee muy li ñu tuddee génne li ñu tuddee seuil ceeñeer gi, muy le spectre de la lumière. su boobaa dañuy jox wirgo yi ngay seen mu nekk li ñuy tuddee ron xonq yi ak li ñuy tuddee kaw li ñuy tuddee ngànj muy violet, maanaam diggante infrarouge ak ultraviolet. yooyu mooy couleur yi nga xam ni moom la jant bi di génne. lan moo tax nag saa bu jant bi yëkkatikoo ba leer nañ ñi nga gis asamaan si di la saf lu bleu, maanaam mel ni dafa bleu, maanaam li ñuy tuddee asamaan. saa soo xamee ni jant bi jàkkaarloo nag suuf si, jant bi ci boppam ceeñeer gu weex la, waaye daa làmboo ci biir ceeñeer gi li ñu tuddee wirgo yi muy couleur yi ñu di ko tuddee le spectre lumière. saa boo xamee ni nag ceeñeer gu weex gi jàkkaarloo nag suuf si, lii mooy xew. lii xew mooy ceeñeeru jant bi wirgo yi mu làmbool daa nekk ay mbambax, muy li ñu tuddee onde yooyu nag wax nañ la onde yi nga xam ni ñoo toggale, muy wirgo yi nga xam ni ñoo toggale couleur bu weex bi, wala ma ni wirgo wu weex wi. weex moomu nag wirgo yi ko toggale da ci am boo xam ni muy gën a ràññeeku, te mooy bleu. jëmmi bleu moomu nag mooy tax soo xoolee mel ni asamaan si boppam dafa bleu, fekk booba yeneen ceeñeer yi dañoo def li ñu tuddee seddaloo ci biir jaww ji. jëmmi bleu rek daal di gën a fees, daal di tas. loolu tax ngay gis bleu.
li tax nag bulë di gën a ràññeeku mooy bu dalee ci atmosphère bi day fekk atmosphère bi làmboo ay molécules yu tal molécules yooyu nag bu ci duggee moom bulë day def li ñu tuddee division bu séddalikoo nag day tas fépp ci biir li ñu tuddee couche d'ozone bi bu ko defee yow mii seen day mel ni ci yow lépp dafa bulë nga gis asamaan si mu daal di yore wirgo wu bulë loolu nag li ko waral mooy diggante bi rayon yi nga xam ni mooy onde yu bulë yi ñoom ñoo gën a nekk yu tas maanaam ñooy gën a ubbeeku su boobaa onde yi nga xam ni mooy onde yu xonq yeeg yu vert yi yëpp day daal di nëbbu. ni nga mën a gisee asamaan si itam mu bulë noonu nga ko mën a gisee itam mu yore melow lu dóomu taal te mooy saa su xiinee waaye itam noonu nga ko mën a gisee itam mu yore wirgo xonq te mooy saa bu jant bi di bëgg a so waaye itam dana yore wirgo ñuul mooy saa boo xamee ni nee na tërus jant bi nëbbu guddi jot. jëmmi asamaan si nag nekkul loo xam ni dañu koy mën a teg loxo naan lii mooy asamaan maanaam tey fa nga jàpp ni foofa la asamaan yam boo fa àggan doo fa fekk dara lu mooy ngelaw ak air dong kon li ngay seen yow ceeñeeri jant bi moo la koy won waaye nekkul loo xam ni dañu naan lii lu ñu mën a teg loxo la. jëmmi asamaan moom la wolof di wax téeg te mooy li féete kaw arab yi dañuy faral di wax naa lépp lu la féete kaw mooy sa asamaan asamaan nag wolof téeg la koy wax. jëmmi téeg moomu nag muy asamaan nekkul mbir nekkul këf wala lëf loo xam ni daa nekk lu touchable suñu ko mënee wax lu ñu mën a teg loxo waaye dafa nekk loo xam ni ngay xoole jant bi mu sori la nga jàpp ni jant bi lu ndaw la ba nga mën koo téye ci sa benn loxo noonu itam lala asamaan si di naxe jaww kese la. ñenn ñi sax dañuy wax ni bu ñu doon mel ni asamaan mel dañu naa asamaan dafa noir maanaam dafa ñuul ndax bu ñu xoolee lii fees dënd bi yépp mooy ñuul waaye li ñuy gis ñun jant bi moo ñu ko may te mooy wirgo wu bulë wi nga xam ni mu ngi bawoo ci jant bi. saa boo xamee ni nag ceeñeer gi gën naa jeng maanaam gën naa janoo ak nun su boobaa bulë la ñuy gën di gis waaye saa boo xamee ni gën noo sori su boobaa xonq la ñuy gis. loolu moo waral bu jant bi day so nga gis ni li ngay gis day xonq ndax li ko waral mooy bu boobaa ceeñeer gu bulë gi dooleem day néew ceeñeer gu des gi nga gu xonq gi nga xam ni moo gën a gudd ay onde maanaam moo gën a gudd fréquence d'onde moom la ñuy gis ndax moom moo gën a sori maanaam moo gën a mën a dàq fu sori waaye li muy dàq fu sori lépp itam moo gën a mën a am accessibilité ci warab yi nga xam ni moo gën a sori. yu bulë yi nag ñoom ñoo gën a mën a dàq fu jege moo waral tey su jant bi janoo ak yow bulë ngay gis waaye su demee bay so dalay sori moo tax xonq ngay gis wala jaune.